mbokk yi ndax xamoon ngeen ni métaverse mooy wala réalité virtuelle ci boppam mooy ajouter un contenu réel dans un monde virtuel maanaam ñu jël ak dund goo xamante ni dunduk réel la maanaam lu am la lu wér la looy dund di làmb di ko daj di xencu di gis di xool di gis yëpp ñu jël ko nag sotti ko ci dund goo xamante ni amul maanaam wala bu ñuy imaginer lay doon imagination rek lañ koy def loolu mooy réalité virtuelle boobu noonu nag moom mooy métaverse mbokk yi ñu ban ci joxaat beneen exemple mooy lu mel ni que nga jël Dakar ak ville de Dakar yépp nga jël ko sotti ko ci monde boobu noonu nga xamante ni boo fa duggee da ngay gis palais ba fee da ngay gis ministère yi fee ne da ngay gis garage bu marise fee ne gis terre bi fee gis loolu mooy monde virtuel loolu mooy un monde virtuel wala réalité virtuelle mbokk yi ñu mën ci joxaatam benn exemple comme ñoom niñ ko gisee mooy monde virtuel ñi ngi jéegul na xam naa tey audio boobu mooy tuuti dana gudd wala vidéo bi tey boobu dana gudd mais ñu mën a jàpp ñoom comme ñoom niñ ko gisee mooy fépp foo xamante ni nit ki daf koy xalaat maanaam nit ki dafay xalaat xelam daf koy xalaat rek normalement kooku war naa teewi ca barab boobu maanaam képp koo xamante ni xelam dafay xalaat benn barab booba noonu war na ko visiter sa xel bu dee xalaat àjjana normalement war nga mën a dugg àjjana visiter ko sa xel bu dee xalaat sawara normalement war nga mën a dugg visiter ko wala alhamdulilah loolu moom doy na sëkk mbokk yi ñu ngi ci ba tey taarif lan mooy métaverse maanaam xamle lan mooy métaverse ba tey pour ñu mën ko comprendre parce que dafa nekk lu naqaree comprendre métaverse mbokk yi mën nañ ko jàppee tamit comme genre gént goo xamante ni saa yu la neexee gént bu la neexee bàyyi bu la neexee bàyyi ndax métaverse pour nga mën a dund monde virtuel boobu noonu wala réalité virtuelle boobu noonu dafay am yoo xamante ni ci ngay mën a jaar wala sax ñi nga xamante ñoom ñoo ko tëral maa nga xamante ni technologie bu bees lay doon technologie bu bees xëy na sax ñu bari danañ wax ni lii jërul wax nii amul solo ak a jara wax maanaam lii dafa nekk lu lu garaaw loo xamante ni ci jamono bii di ñëw danañu indil ay problèmes yu bëree bëri yoo xamante ni maanaam kenn mënu ko régler problème yoo xamante ni kenn mënu ko régler ñoom li ñu wax ni pour mu nekk réalité virtuelle maanaam ñu mën a jàpp ni lii nii kat métaverse la métaverse pour ñu mën ko jàpp dafay am identité maanaam identité mooy nit ki bu duggee métaverse dafay nekk maanaam moom mën na nekk ku xees wala ku ñuul wala ku gàtt wala ku njool moom mën na gàtt fii nii ci réalité nu ñu koy waxee réalité réelle ci monde réel bi mais alors que bu duggee foofu noonu dafay njool mën na xees fii nii bu duggee foofu dafay ñuul bu ko neexee sax moom mën na choisir nekk foofu noonu mala mën na nekk gaynde wala xaj wala muus yëpp lu mu ci mën doon mën na ko nekk foofu benn mooy boobu ñaareel bi mooy dafay nekk tamit koo xamante ni bu duggee foofu dafay am bëgg-bëgg day bëgg di bañ di làmb di daj di am métti di am naqar di am bànneex yooyu yëpp dañ ciy sart métaverse bi mu mën a am loolu noonu métaverse bi tamit dañ ciy sart mu nekk mu am économie boppam maanaam bu xësee ba dugg ci métaverse bi dafay am économie boppam xam naa question yi mooy naka la ñuy def ba dugg métaverse danaa ci ñëw incha allah quatrième bi mooy dafay am loolu ñu naan sociabilisation mooy lan mooy di mën a duggante ak nit ñi di dem marché am fa xarit am fa couple di dem ànd ak kii di def shopping dugg ci marché yi feene ànd ak sa xarit dem géej dem fee dem yooyu mooy sociabilisation maanaam loolu mënta ñàkk dañ ci sart mu nekk pour mu mën a nekk métaverse loolu mënu cee ñàkk maanaam dañ ci sart mu am ci dañ ci sart tamit pour ñu mën a wax ni lii métaverse la mooy dafay accessible à tout moment maanaam moment bu nekk rek dafay disponible saa yoo duggee fekk ko fa moom métaverse boobu noonu métaverse nag dafa am ay société wala ay secteurs yoo xamante ni ñoom dañ ci intéressé wu trop ay secteurs yoo xam ne dañu intéressé wu ci métaverse maanaam bëgg ci investir bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy investir lu mel ne que secteur du jeu vidéo ñi nga xamante ni ñoom ñooy def jeu vidéo yooyu ñoom dañ ci intéressé wu trop
parce que comme ñoom des fois ñi nga xamante ni ay joueur kat la ñuy faral di takk casque yi 3D casque 3D yi xam nañ li may wax. buñ ko takkee bu ñuy jouer dañuy mel ni ñoom seen bopp ñoom ñoo nekk réellement nekk ci biir terrain bi di football wala ñoom ñooy jouer film bi ñoom ñoo yore seen pistolet di tirer que lu ne day mel ni ñoom réellement ñoom ñoo nekk ci biir waaw. beneen bi déjà tamit mooy les réseaux sociaux yi tamit dañ ci intéressé wu ku mel ni waa Facebook bi ma doon wax sànq ni ñoom seen Facebook léegi tuddatul Facebook mais Meta la tudd li tax mu tudd Meta nag mooy ñoom dañu décider ci kanam tuuti fii ak 2 ans 3 ans da ngay gis ne nit ki bu nekkee ci réseau social bi maanaam mu nekk Facebook liñ doon xam mooy da koy envoyer message wala mu envoyer ko vocal wala ñuy waxtaan par appel vidéo loolu dootul amati maanaam dañuy dépasser internet bi ñu nekk wala réseau social bi ñu nekk dañ koy dépasser demaat ci beneen niveau maanaam aj niveau bi wala li naan aj baar bi loolu mooy lan mooy lu mel ni que yow tey da ngay nekk États-Unis man ma nekk Sénégal ma contacté la après ñu dajee nag ci métaverse ñu dajee ci métaverse suñ dajee ci métaverse mooy lan mooy dañuy daje maanaam daje complètement physiquement ngay làmb nga may làmb ma lay làmb nga làmb daj na ma làmb daj la ñu àndandoo di foondoo di dugg feenee fu ñu neex dugg di def ay maanaam fu ñu neex dem xamante ni loolu dafay nekk réalité virtuelle boo xamante ni dañ koy dund ñun ñaar xamante ni loolu dootu nekkati ay appel vidéo wala woo ma envoyé ma message ak yooyu noonu mais dafay nekk réalité virtuelle boo xamante ni ñun ci suñ bopp wala ki koy dund dafay jàpp ni c'est une vie réelle léegi bu loolu lépp jàllee alaakul xaal am na ay dégâts yu ngande mbokk yi ñuy fàttali leen ni ngeen di abonné tey partagé tey aimé dana ci am solo ñu ñëw ci dégâts yi nga xamante ni moom la ñu nar a andil mooy daf ñuy andil consommation énergétique boo xamante ni bu doy waar lay doon ndax bu boobaa loolu dafay consommer ci courant lu bëree beneen bi tamit mooy ci internet ci lay dox kon boobaa tamit dafay indi consommation dafay indi financièrement kon il faut mu maanaam dinañ ci financer xaalis bu baree ndax connexion moom yii ñuy connecté rek dafa doy waar li muy jël ci connexion surtout nag bu fekkee ni lii nga xamante ni dafa lay indil maanaam mu mel ni monde virtuel lay doon kon boobaa mu mel ni da ngay dund réel kon boobaa mënta yem ak connexion bii nii. beneen bi de sax d'ailleurs maanaam ci 5G rek lay dox mënta dox ci 4G ci 5G lay dox maanaam connexion 5G ci lay dox mbokk yi. problème yi nga xamante ne nar na ko indiwaat mooy côté loolu ñu naan psychologie maanaam psychologie suñ ko waxee mooy nit ki alors tey mën na nekk fii nii ngeen baal ma am coro ci fi amul coro wala mu am coro xuloog moom meroog moom yooyu noonu dafay jaral moom mu dugg ci vie virtuelle bi dem fa takk fa jabar wala nekk fa ak jigéen nekk ak moom nam ko neexee di ànd ak moom dem resto dem feene tëddee ko bu ko neexee alors que am fa ay doom tamit alors que moo ngi fii nii Sénégal bu ko neexee tamit mu am fa ay doom maanaam am fa ak njaboot am fa entreprise yooyu noonu kon loolu mën nañ jàpp ne ci conséquences yi la bokk ci yi nga xamante ni baaxul ci suñu dund la bokk. beneen bi te moom mën na nekk foofu noonu riche maanaam am fa xaalis alors que fii nii daf fi pauvre. kon am na ci ñoo xamante ni ñoom dañuy préférer ñu pauvre fii nii maanaam dañuy préférer riche foofu noonu ci monde virtuel boobu noonu moo leen gënal ñu nekk fii nii ci monde réel bi ba pare daat fii pauvre li lay xamal loolu mooy am na ci ñoo xam ne bu ñuy publier seeni dañuy boo leen fekkee Facebook da nga yaakaar ñi am nañu àdduna ak la ci biir ndax dañuy dem ci yenn place yu luxe yi photo nii alors que ñoom ay pauvre lañ kon ñoom buñ jotoon ci lii nii wokkatu bu dajee gestu lay doon ci ñoom. yeneen conséquences yi nga xamante ni mën na ko indi mooy dafay diverger nit ñi maanaam tey internet bii nii bu yemumaay bii nii rek ngay dem ci kër fekk fu fukki nit toog kenn du wax ak sa morom kenn ku nekk di wax kii di wax ak ka nekk France kii di wax ak ka nekk États-Unis kii di wax ak ki nekk Canada alors que ñoom ñi toog ñëpp mënuñoo wax loolu nag bu amee dafay waxuma la wax waaye nit ki dootul nekkati ci monde bi nii nit ki bu meree si këram wala ay parents merloo ko rek dèjà dafay génn dund googu noonu parce que buy dund kee dafay mel ni kuy dund réel maanaam day xam naa sax explication yi dana xaw a compliqué mais
lu réel lay doon loo xamante ni lu muy dund lay doon di lamb di daj di xool di gis maanaam lu di dund lu neex macha allah comme nam ko neexee ah. waaw nga xamante ni tamit monde bi instant bi fañ jëm ak ñun xam naa lu jara xoolaat la parce que dund googu noonu ñu wax mën nañ dem ba benn instant sax ay puces lay doon yoo xamante dañu koy monteel nga xamante ni dootul lu ñuy takkate ay casque yooyu noonu mais ay opération la yu ñuy def ay puces yoo xamante ni dañu opérer suñu yaram def ci puce bi xamante ni puce bi moom moo lay permettre saa yooyu ngay saa yoo bëggee dund vie virtuelle boobu rek dund ko wala nga xamante ni tout le temps da nga koy dund donte yow yaa ngi nekk fii nii di dem feene di dugg fii di dugg ci néeg mais fekk yow yaa nga ca kaw maanaam baar bi yéeg na macha allah kon loolu lañ amoon ci loo xamante ni mënoon nañ leen ko leer yaatu na nag loolu métaverse yaatu na lool mais conseils yi ma ciy joxe man personnellement xëy na sax du egg mais man bu doon maa jiite Sénégal loolu bu ñëwee du dugg Sénégal parce que lam ñuy yàqal moo ëpp fuuf lam ñuy defaral bu fekkee danañu defaral dara kon ñu ngi leen di ñaan tamit ngeen di partager bu baax tey aimer tey commentaire ndax loolu dana am solo loolu kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen mbokk Cheikhouna Fall la woon